bu Bakel daanaa jënd marchandise di ko yóbbu Diaobé daanaa jënd marchandise di ko yóbbu Tamba bépp marché bu nekk fii nag dem naa fa jaay fa ñaari ment la te fukk ak juróom wala ñetti ment la te ñaar fukk néew na dëkk bu nekk ci Sénégal doon ab arrondissement wala département wala commune te demuma fa jaay fa ñaari ment la te fukk ak juróom wala ñetti ment la te ñaar fukk ba ca Daaka ja ak gàmmu Tiwaawoon ak gàmmu Njaasaan fu ci nekk danaa fa dem di fa def lu mel noonu kon man xam naa lan mooy marchand ambulant te def naa ko lu ëpp juróom-benni at kon man xam naa marchand ambulant am na ñooñ dama leen caa fekk ñu doon jënd ay kaas di ko jaay bu ñu ñëwee dañuy xool kaas biy jar ci mbedd mi comme kaas 8 na moom lañ gën a yàpp muy fekk kaas 8 di jël 100 francs nga xam ne au lieu nga jënd grosse bi carton bi ngay jënd nga xam ne 112 mën na ci nekk wala lu ko ëpp ñu di ko jaayee kaas 8 100 francs yow nga di ko jaayee kaas 8 fukki dërëm ak juróom wala sax nga di ko jaayee kaas 8 fukki dërëm waaye da nga ciy jënd quantité boo xam ne dina tax nga mën koo jaay ci lu mel noonu yow marché bi yàqu sa yoon nekku ci waaye li ngay calculer mooy boo xëyee jënd carton bu def ay kaas 8 même bu doon jar 300000 na nga fexe daal ba boo ko jaayee man cee am 5000 wala 6000 wala 7000 wala 10 000 francs bu dee ñooy jaay ay sér la dañuy xam ne tissu sàngam mètre 2000 lay jar wala mètre 1500 ñu dem jël bal bi xam ne mën nañ koo jaay mètre 300 ñu di ko wanteer mètre 300 te boo demee ca magasin ya mètre téeméer lañ la koy jaayee wala mètre 1000 francs waaye magasin bi day fay courant magasin bi day fay location magasin bi day fay personnel te yow fayoo location fayoo courant fayoo personnel moo tax bari na tey commerçant boo xam ne la mu gën a bëgg mooy mu am ay marchand ambulant parce que commerçant bi dem Dubaï wala Hong Kong wala Amérique wala Chine fu mu mën di dem bu demee indi marchandise su ko ay commerçant di jëndaat ci moom di ko jaayaat njaay ma day yeex parce que njënd mi ñuy jënd ci bitig yi day yeex waaye boo amee ñaari marchand ambulant wala ñetti marchand ambulant yoo xam ne mën nañu ko jóor ci mbedd mi yuuxu ko la nga daan jaay ci 2 mois du jeex marchand ambulant yi mën nañ la ko jaayal ci 10 jours wala sax du ca àgg marchand ambulant boobu nga xam ne nag moom bu ñu ñëwee jox ko conteneur bi sax mu am capacité séddoo ko jaay ko ñooñu itam bu ñu amut sens lool du ñu weesu foofu ndax la gën a baax ci ñoom mooy feek yaa ngi gàddu say bagage tudd boutique mbagg wala marchand ambulant yaa ngi ci risque bi gën a metti deuxième risque bi mooy nga nekk marchand boo xam ne tablier nga maanaam teg sa taabal ju mag ku nekk ci taabal nag yaa ngi ci yoonu cantine ku nekk ci cantine yaa ngi ci yoonu magasin kon bi nga nekkee marchand ambulant nekk boutique mbagg na sa xel mépp nekk tablier parce que boo tegee tablier bu seetoo yenootoo doxatoo te yanu ak dox ak wax dafa metti marchand ambulant yi xam nañ ci dara wax ju bari ji ñuy wax ak dox bu metti bi ñuy dox tooyu ñoor lañ ciy jële joo xam ne mënuma la ko wax te it loo ñàkk tey da nga yaakaar ne bu subaa mën nga ko am te ñoom li ñuy lekk ak li ñuy naane ak ni ñuy jote xaalis ak ni noonu la ñuy jaayee xaalis ba tax na duñu économiser parce que ñoom bu ñu xëyee daal nañ am 10 000 wala 5 000 wala 7 000 wala 8 000 wala sax 15 000 loom lu ñu ci am rek pour ñoom mën nañoo lekk sax mën nañu ko lekk sax ci bis bi ngir jàpp ne bu subaa itam mën nañoo amaat la leen moo tax ñi gàddu ay rideau di ko jaay ñi gàddu ay kaas di ko jaay ñi jëndi ay bal di ko wanteer am na ñoo xam ne dañuy ñëw ci fëgg jaay bi jënd bal bi këdd ko jaay bu ñu nee dëll bu ñu jotee seen xaalis rek wanteer la ca des ñoom bal bu bees rek la ñuy dagg am koo xam ne bal bu bees boobu bu ñu jëndee njalbeen ga ba noppi ñoom deuxième tànnit ba moom la ñuy jël di ko jaayaat am ñu jël 3e tànnit ba kalaasu Ablaye Sey bi nag 5e tànnit ba ca la ñuy jëw jënd ko ca ma Samba jënd ko ca ma Demba nga xam ne seletement yaag kiloot yaag pantiloo yaag robb yaag yére xale yaag yére mag ya looba la ñuy boole léeg jóor ko yuuxu ko morceau 300 bu ëllëgee ñu yuuxu ko morceau 200 bu ëllëgee ñu yuuxu ko morceau 100 aawa yeeg ñaareel yeeg classe kooku yépp daal di ñëw ramas yooyu dem yóbbu ko léeg-léeg ñu def ko ci ay kaas léeg-léeg ñu def ko ci ay bool léeg-léeg ñu def ko ci ay yeneen xeet waaye loolu itam feek nekk goo demagoo ba wut sa tablier boo xëyee toog fa xaar yàlla jóge ci tablier bi ñëw ci cantine boo xëyee toog fa xaar yàlla boo jóge ci cantine bi wuti magasin jaaragoo ci yoonu dem même marchand ambulant yooyu am na ci marchand ambulant yoo xam ne xam naa leen ay jamono booba tàmbaleeguma sax lii jut booba xamaguma sax lu bari daanañu yenoo fii ñu sarceel leen ab camion boo xam ne man ab 10 tonnes
wala ab 15 tonnes ñu duyal leen ko marchandise ba mu fees ñu jaar yoonu Daara Jolof wii dem Ranérou dem Ourossogui dem Matam commencé di ko libéré bitig yi ba àgg Bakel wëlbatikuwaat di fayeeku di ñibbisiwaat ba agsiwaat ay millions lañ daan jaay te bari na ci ñoom ñoo xam ne seen kër jotuñu koo defar ndax 20 ans def nañ ko di yenu marchandise di ko jaay commerçant grossiste yi leen duyal ay magasin ñu di ay marchandise ñu di ko jaay te bu ñu ñibbisee bu ñu wareeklee ba noppi daanaka bu ñu génnee si ay seeni dépense duñu fi mën a bàyyi dépense boo xam ne dañ mën a assuré waat bañ dellusiwaat kon ñooñu bàyyi nañu fi marchand ambulant boo xam ne dem na diir bu néew wut tablier dem diir bu néew wut cantine dem diir bu néew wut ubbi magasin te foofu fi laa bëgg ñëpp xalaat jëme ko fa kon mbokk yi li ma jubla wax daal mooy lépp lu nit nekk jamono jim ciy dugg war na koo xalaat bi mu ci nekkee war na koo xalaat waaye bu dee métier mu diis mu ànd ak coono war naa xalaat nu muy def ba wàññi ab coonoom yokk am amam yokk ab noflaayam te foofu fi la jamono toll loolu tax na technologie tey wàññi na lu baree bari ci emploi ci nit ñoo xam ne xañ na leen ay métier maa ngi jégalu ñaata nit ñoo amoon ay métier ci Sénégal yoo xam ne technologie xañ na leen métier yooyu xam ngeen ne ay ampoule am na ñoo xam ne ay ampoule rek lañ daan jaay kenn gisatoo koy jaay ampoule xewi na ndax portable boo jënd ampoule lañ ca biir am na ñoo xam ne waxuma la ampoule waaye pile yi ampoule bi nekk moom dong lañ daan jaay am na ñoo xam ne lampi pétrole dong lañ daan jaay am ñu daan jaay ay mees yooyu yëpp xewi na amoon na lu métier yu ñu tuddee horloger ñuy réparer ay montre daanaka horloger lu néew a ci des ndax léegi montre bu ñuy réparer sax bareetul wala lu néew a néew la kon métier yooyu yëpp daanaka amatul horloger yenn yi daan defar ay rajo ñëpp ñu ci bari seeni métier yàqu na ndax bu njëkk da nga daan sensé ay condensateur di sensé ay CV la defe naa noonu la ak appareil yooyu waaye léegi magnétophone bu yàqu magnétophone sax amatul léegi bañ fa jógee dugg nañ ci CD bañ fa jógee léegi dugg nañ ci carte mémoire léegi lépp technologie la kon yooyu métier yëpp amatul njaayum bande commerçant yu baree bari ci lañ jaar ba nekk ay millionnaire bu ñu àggul sax ci nekk milliardaire njaayum bande kenn waxatu ko boo ko defee musiciens yi ak jàngkati xasida yi ak conférenciers yi ñu ci baree bari dañu daan génne ab cassette jaay ko am ci xaalis bu baree bari jàngkat ba da ko ciy am kay jaay bande yi am ci xaalis ka ko produire am ci xaalis ña koy jël di ko jaayaat am ci xaalis waaye déggatoo fi kuñ naan day génne ab cassette gisatoo kenn kuy jaay ab cassette léegi lépp technologie yàq na ko yooyu yëpp nag di ay tolluwaay yoo xam ne war naa tax yow mi nga xam ne da ngay liggéey nga xool liggéey bi ngay liggéey ni nga koy dëppale ak jamono te dëppale sa liggéey ak jamono mooy di ko tollale ak technologie pour mën laa jële ci partie 1 di la yóbbu ci 2 di la yóbbu ci 3 di la yóbbu ci 4 ndax jamono ju nekk rek fa nga toll woon da nga koy weesu fi mu ne nii tey bari na ay atelier yoo xam ne nit ña dañu leen a remplacer ay machine parce que ordinateur rek benn ordinateur day remplacer ñaari nit wala ñetti nit gisatoo koy jaay machine calcul yu baree bari tey ordinateur moo la koy defal te noonu nit ki daan taxawee di yenu marchandise di ko yóbbu wala ngay fay nit mu toxalal la ay bagage wala ngay fay nit mu gaacheel la wala ngay fay nit mu kuuleel la léegi fu fanweeri nit wala ñeent fukki nit mbaa téeméeri nit daan taxaw jël ab ciment di ko yóbbu léegi 2 personnes ñoo fay nekk benn bétonnière nekk fi di ñu koy jox ciment bi ak suuf si ak xeer yi mu di ko jaxase di ko sotti ca kaw terrasse ba nga xam ne loolu 50 personnes mënoon na cee xëy liggéey léegi 2 personnes wala 3 personnes ñooy couler bâtiment bi wala sax mën naa am kenn nit a koy couler nangami nit ñoo daan taxaw ñu jox la benn bâtiment ñëpp xëy di ca raax léegi fukki nit benn nit mën naa yor benn appareil di liggéeyal boppam mel na moom képp mën a raax yor benn appareil bu mel ne pistolet buy raxas oto yi man caa raax loo xam ne nangami nit mënuñu ko caa wuutu kon ñoo ñëpp day wàññi liggéey yi nga xam ne moo amoon nangam junniy nit tey bu ñu xëyoon di gas ay pax tey machine yooyu nga xam ne moo yor baatu gëléem bi man moo leen dàq gas gën leen a gaaw gas gën leen a rafet am pax ñi nga xam ne dañ daan gas ay teen nangami fan lañ ca daan am wala te léegi waxuma la gasub teen waaye forage sax ñaari nit wala ñetti nit ñooy taxaw gas forage bi te kenn du gis suuf si nit du fa gaañu riir mi du la jël nit ñi te dara du yëngatu jamono nag bu tolloo foofu nit ku nekk di ca dund war nga caa yóbbe sa xalaat lu tax nga mën a dëppale sa liggéey ak jamono loolu nag li muy tegtale mooy
war nañoo fonk jàng xam-xam moo xam jàng école jàng arabe jàng français jàng anglais jàng informatique xam li àdduna bi di wax xam fi jamono toll xam fi jamono dëgmal xam risques yi xam menaces yi yooyu yëpp ñu bàyyi ko xel bu ñu ko defee yóbbal dana tax mu am solo lool. fi mu ne tey bari na koo xam ne bu ñu ko ne woon tey kaay ñu lebal la 10 millions nga liggéey bu ñu ko joxee du xam lu muy def parce que amul benn expérience ci dara néewu ma nag nit ñi koo xam ne amoo liggéey doo dem liggéey ci loo xam ne moo fa sës man day bi ma amut lu ma jàpp daanaa dem di nawetaani naa juróom benn weer 40 000 laa fa am Nioro Dirib département de Nioro laa nawetoon dëkk bu ñuy wax Daaru Salaam ak El Hadji Omar Ndaw nawetaani naa fi Gambie juróom benn weer 30 000 francs laa fa amee maa nga nawetoon ci commune arrondissement Ngéyeen Sandial dëkk bu ñuy wax Mbayeen fa laa nekkoon ndax booy wax da ngay wax mu leer nawetaan naa fi juróom benn junni laa fa am ca nawet ba nawetaani naa fi Gasaan Touba Gasaan laa nekkoon ñu gëti woon doli bay nañ fa lu ëpp 3 tonnes kemb lu ko jege bay nañ ko fa 4 personnes la ñu woon maak sama njaatige ak rakkam ak ñaari surga ak ñeenti jabaram néeg ya ñoo defar néeg ya ñoo daan rooti di togg ga dëkk ca digg tool ya liggéey bii def nañ ko fa nawet booba bépp laa mas a am ci ab nawet yenn ñaar fukki junni te bi ma ñëwee fekk suñ kër néeg yéen ngelaw li daane ko benn sëngal laa ci jëndal sama yaay dese ci ay dàll képp jóge fi dem Tamba kon man yàgg na maa def lu mel noonu nawet naa fi Tamba dëkk boo xam ne ma nga ca gannaaw Tamba ñu di ko wax Kandéeri nawet ba àggalewuma ko ndax bañ ko jiyee demewul noonu nawet ba tarfati fa laa doxe ak sama tànk di fa doxe jóge Tamba di dox jëm si Dakar bi ma agsee Dakar fi laa servi maçon fi laa nekkee koo xam ne fa laa doon dawal ay sareet fa laa doon defaree lu ne ci àdduna même wii de ay foos doon naa ko def ñu di ma fay dugg ci ab foos ñu fay ma 20 000 francs maak nit ñu dem gas pax mu rëy ci buntu kër gi kenn dugg ci biir foos bi di tànk di jox morom ja muy sotti ca bitti ñu fay nu 20 000 francs nu dem sangu ba set boo xëyee am sa ñaari junni loolu def naa ko kon mboolem xeeti métier yi man bañuma ci benn ndax sàcc dong moom la as gor war a bañ waaye nag xam nga ne métieram gas ab foos dugg ci biir foos di tànk ay cabinet di ko joxe ñu di ko joxe loolu ku ko def ñaari yoon ak ñetti yoon boo fa amee ñaari junni war a seeti pexe te moo na day bi may def jaayi ay mentalato te dem naa ba yor ci ay millions 10 000 francs laa njëkk a jënd yor dem marché Thiaroye jënd ca benn paquetu mentalato benn paquetu rob benn paquetu chinois bu xonq benn paquetu chinois bu verte boole yooyu di ko jaay ñaari mentalato fukk ak juróom bi ma ko defee bi ma wàccee gis ne am naa ca 4000 francs te booba man ñu ngi ma daan fay defe naa ne 1000 francs te ci laay ndékki di ci reer te booba kat mat na maa am soxna waaye bi ma suñ borom dimbalee diir bu néew rek ma mën a xëy jaay presque carton mentalato wala boog carton mentalato bii def ñaar fukki paquet ak carton rob bii def ñaar fukki paquet su ma ko booleeg fukki paquet yi mentalato ak ñaar fukki paquet yi chinois bu xonq ak bu verte dinaa ko mën a jaay ci 4 jours wala 5 jours man cee am 25 000 wala ma am ci 50 000 francs loolu itam ndimbal la maa ngi sant bu baax góor ga ma ko digaloon ndax magum taalibe moo ma ne woon liggéey bi ngay liggéey métti na li nga ci am bariwul te boo demoon di jaay mentalato day di nga ci mën a am journée 3000 francs ma daal di dem di ci am journée 3000 ba yàgg ma di ci am journée 5000 ba yàgg sax ma di ci am lu ko ëpp waaye bi liggéey bi di dox ba mu yàgg te wutuma woon place booba it xawma woon xaalis itam tàmbalee fu méttee métti ndax waajur yi ay mag lañu te sampaguma woon kër mënumaa xam ni ñu taxawale mbir bi dévaluation bi ñëwee Sénégal mel ne dafa sensé waat beneen judduwaat beneen juddu bu bees te la sama liggéey boobu yàqoo ma dem di taxaniwaat fekk waajalu ma ko woon ci dara waaye am na ñoo xam ne maa leen dugaloon ci njaayum mentalato moomee tey gis naa ne tey jii ay mangas ay grossiste lañu yoo xam ne ñi ngi nekk ci fii ci Fuuta yore seen teraanga te maa leen dugaloon ca loola xëy na man yàllaa ja defut sama wërsëg moo tax ma dem defiwaat leneen yooyu yëpp nag war nañu ko bàyyi xel bu baax naka noonu itam ci tëgg bi nga xam ne bu xëyee daal ci marché bi dem jaar ca fa ñuy jaayee weñ ya jënd fa weñ goo xam ne dana ca mën a tëgg ñaari fourne wala mu tëgg ca ñetti fourne bu nekk mu jaay ko 2000 francs muy 6000 francs te weñ gi ba lu mu népp métti dina ko jënd 2000 francs wala 2500 ba ko jaayee mu wees 6000 francs jabaram di ko laaj dépense 3000 francs wala 3500
mu yemale ko ca dépense bu subaa mu xëyaat ne ko fekk ma ca marché ba loolu it ku ne xam na ni mënta wéy te amatul léegi benn tëgg buy tëgg ay fourne loolu nag dama koo xam ndax ci la juddu te yàgg koo def itam nag amul benn tëgg boo xam ne mën ngaa xëy di tëgg jënd dem ca marché ba jënd ca ak weñ tëgg ca ay fourne ba mën caa am journée 10 000 francs loolu jàpp na ne mënta am te ku yor wala nga am mën caa am sax journée 5 000 loolu yombul ñëpp kon nag ndax bu njëkk weñ ji da nga ko daan for bu njëkk weñ ji dañ la ko daan may léegi njëndum feeraay mi tax na benn weñ ab tëgg mënatu ko for la gën a tuuti tey boo ko defaroon tey mënoo ko boo ko soxla woon tey da ngay dem jënd ko waaye mënoo koo am loolu itam nag tax na ñi nga xam ne dañu doon liggéeyee tëgg yemoon ci forgeron képp daan def lépp bañ jéemu ta weesu loolu pour jéem a nekk ab soudeur mën naa am fa ñu demoon fa ñu nekkoon duñu fa gaaw a jógee te kenn ku ne war naa xam ne war ngaa fexe ba li nga doon def ci say loxo nga fexe ba noo ko mën a yóbboo ci machine mën la koo defal ndax boo ko deful saa yoo yokkuwul rek yaa ngi dellu ginnaaw ndax jamono ji nga nekk moom jamono ji day dem kon boo demul rek jamono mi ngi lay raw te ku jamono raw sak maas raw la te sak maas raw la mooy dellu ginnaaw bokk yi daal lii lu tuuti la ci lu bàyyi ko ci lu bari ma yaakaar ne ab soññee la ci nit ñi gën a farlu ci jàng métier ma yaakaar ne ab soññee la ci nit bañ a xeeb métier waaye am na métier yoo xam ne boo ca nekkee war di xalaat photo la ciy génnee xam nga lu métier mu mel ne jënd sa ñaari tarmuus soo xëyee jënd café saaf ko def ko ci biir di jaay café bari na ñoo xam ne ci la ñu takk jabar ci la ñu ngénte seeni doom ci la ñu tabax seen kër waaye bis bu set nga jënd nga segg ñaari tarmuusi café yanu ko di dox loolu xam nga ne mëni su caa wéy dana mujj dutoo ko àttan dox bi ngay dox metti na wax ji ngay wax metti na wëndeelu ci mbedd mi metti na poids bi nga gàddu it metti na te mënatoo koo bàyyi ngir saa yoo xëyee te loolu ngay mën a wéy moo tax sunu mbokki tànganaay yi nga xam ne ñoo gën a yeewu ñoom day xamoon nañ ne mën nañoo wër di jaay café ci mbedd mi ni ñu koy defee waaye bu ñu ñëwee ñoom dañuy luye place def ca courant fexe def ca seeni taabal teg ca seeni kaas ñoo la gën a seer lu ñuy jaay te yow li ngay jaay sax la nit ñi gën a bëgg waaye ñoom dañuy fexe ba defar seeni place diir bu néew ñoom ñu dajale ci millions yu bari daal dem yóbbu ko yow nag saa yoo xëyee segg sa kilo café wala sa ñaari kilo café wër jaay ko la nga ca am nga dépensé ko la ca des nga lekk ko bu subaa nga saafiwaat doo dajale dara pour jéem a def nangam pourtant bi nga yore say tarmuus ba nga ko jaayee 1 an wala 6 mois te nga waroon a jéem a wut benn place def ne tàngana yi ak mayga yi jéem a continuer tàngana yi ak mayga yi bi nga ci nekkee nga jéem a xalaat lu la fa jëlee bi nga fegee ne itam dem nga wut sa puus rey sam xar def ko ci di ko puus di ko jaay diir bu néew war ngaa essayer wuti débiteurs yi ndax am débiteurs yi da nga am sa place am sa frigo am sa ay sées jël créer sa personnel débiteurs bi mën naa dem sax ba weesu foofu naka noonu yow mi nga xam ne it da ngay jaay beñe nga xam ne léeg-léeg nga xëy commencé ñaari kilo ñetti kilo ñeenti kilo bay defar lu mat fukki kilo am na ci ñoo xam ne mën nañu demee sax lu ko ëpp mais xalaatal pour jéem a àgg ci wut benn boulangerie pâtisserie ngir nit rek ko koy def te nit a koy am say mébét nit dafa war a am ay mébét ak xememteef ci avancé pour jóge ci benn jëm ci ñaar jóge ci ñaar jëm ci ñett ak ci ñeent ak ci juróom mbokk yi lii nag ëpp xam-xam taxul ma di ko wax ëpp xel taxul ma di ko wax damay wecceek yéen xalaat rek ngir bëgg nit ñi gën a mën a jariñoo xel yi wàññi yaram yi ba mucc mën a am wér mën a am waaye koom mi itam gën a yaatu loolu nag état war na cee dimbale jeunesse bi maire yi war nañ cee dimbale jeunesse bi responsable politique yi war nañ cee dimbale jeunesse bi waaye kilifay diine yi war nañ cee dimbale jeunesse bi ndax jeunesse bi dañoo aaje dimbale ngir jamono ju tar ji ñu dëkkmal fitna ju metti ji ñu dëkkmal dund bu seer bi ñu dëkkmal kër di gën a jafe location di gën a seer jabar di gën a jafe yooyu yëpp buñ ko booleeg teete wuñ leen ci métier yu tax ñu mën a dund tolloog seenu dund dañuy am problème te bokk yi réew moo xam ne ñàkk dafa bari ndóol dafa bari wor dana fa bari fen dana fa bari rambaaj dana fa bari cagatu dana fa bari jaay dorog dana fa bari insécurité dana fa bari injustice dana fa bari kon réew li ko war a tabax la ca war a jiitu mooy ñu fexe ba réew mi am développement nag mooy liggéey boo xam ne dana noppal yaram yi dana wéral ci yaram yi bu boobaa njàng mi wér bu boobaa paj mi wér bu boobaa dund bi yomb boobaa jàmm rek kay am te jaboot nag jàmm rek moo ko jig bokk yi lii lu tuuti la ci lu bàyyi ko ci lu bari ngeen doon ko jële fii ci BD TV di banqaas ci groupe Baye Diagal communication maa ngi feddali sama kóllëre ci yéen dellu di leen ñaan ngeen abonné ci chaîne bi ngir jamono ju nekk waxtaan yi fiy jógee ngeen mën di ci jariñu nu it nu mën di ci jariñu
xam naa ne incha allahu maa ngi ñaan suñu borom ci diir bu néew waxtaan yi ma mën di ko def en direct ngeen mën di woote téléphone di nu jot nu itam nuy wecc ak yéen xalaat ci saa yoo xamee ni indeeti nañu benn thème ngir di ko waxtaanee noo ngi sant mbooleem jullit yi ak taalibe yi di feddli suñu kóllëre ci Modou Abdoulaye Lo mi nga xam ne mooy jëwriñu clinique 18 safar bi nu jàkkaar lool di leen xamal ne BDTV banqaas la ci groupe Baye Diagal communication groupe Baye Diagal communication nag dañuy defar ay publicité ci bisi diine yi dañuy defar ay publicité ci bisi aada yi dañuy couvrir ay bis ci télévision ak ci rajo bi ñu te groupe Baye Diagal communication dafa représenté mbooleem rajo yi nekk ci département de Mbacké ak mbooleem rajo yi nekk Dakar bu la neexee itam ñu ñëw filmer la sa événement appel bi ñu yóbbul la ko ci télévision bu la neex boo amee ak màggal itam mën nañoo ñëw jël si màggal ga tegal la ko ci télévision bu la neex te incha allahu it dañ leen ko mën di tegal ñun ci suñu télévision bu fekkee ne it da ngeen a am ay communiqué yu war a jàll RTS ñun dañu am partenariat ak RTS ci seen i communiqué ak ay avis de décès rawati ci wàllu fajar gi waaye nag li may gën a ñaan man mooy appel yi gën a yaatu communiqué yi gën a yaatu te avis de décès yi néew ndax nit ñi li ma leen di ñaanal mooy ñu dund ci jàmm te wér te sant te màggal te céetal te ngénte mooy li nga xam ne moom lay ñaan ma di leen xamal ne bëccëg bi moom su ma xëyee Touba laay yendu kër sëñ Xaadim Mbàkke ci wetu marché bi ci digganteem ak mbaar mi fa laay yendu ba ma jullee gee ba noppi nag man damay tëj place ba damay ñëw Mbàkke Bawol ci kër gi Mbàkke Bawol nag ba tey li tax ma deg fi biit beneen place bu ndaw ci biir kër gi mooy léeg-léeg ma tëdd ba guddi nit woo ma yëgal ma fasam bu ñu jël wala bagaasam bu ñu jël wala ab communiqué wala kuréer wala koo xam ne da nga am mbokk mu wàññeeku boo waaye loolu it képp ku ko am maa ngi lay ñaan nga toog sa kër te woote ngir déplacement bi ci guddi gi loolu bu ma sañoon du kenn du ko def ndax da ngay sonn te coono bi du ko jar te képp ku am yitte ci guddi gi ci communiqué bi war a jàll RTS ñun soo ñu woo daañu la ko defal incha allahu boo xëyee ñëw fay si ko ngir nun sénégalais yépp sunuy wëlëre lañ sénégal yépp sunuy soppe lañ maa ngi leen di sant te di leen gërëm te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu